شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, doonte danga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, yàlla dañoo binde ak matadi, dafa doon sun tabia, maanaam sun nature. yàlla rekk a jagoo mat. matadi googu munu binde nag moo waral kenn ku ne ci nun yaa ngeeg ay sikk ci sa jëm ak ci sa jikko. kenn ku ne am na ci boppam loo xam ne bu ko mënoon a seppi sànni ci àll ba def ko, ndax neexu ko te gënalu ko. loolu nag koo dem ci moom fekk ko ca. sunu matadi nag bokk yi day feeñ ci sunu lépp, ci sunuy jëf ak ci sunuy wax, sunu comportement ak sunu doxalin. sunu matadi moo waral ñu néew doole lool ci kanamu seytaane, ba tax na ñéppay juum, ñéppay tarxiis. ba tax na tamit kenn ku ne ci nun yaa ngi loo bëggut kenn xamal la ko, nga ne mugg ak moom di ko nëbb loo man. ay sikk nag bu fekkoon luñ doon séddoo la, man nañ ne ñépp jot nañ seen cër. waaye bokk yi, sunu jamono ji dangay gis ku denc 10 kiloom nekk di ngal-ngali ci libaru jàmbur, te ku ko tuddaloon 10 kiloom yooyee dina diis ci moom lool ba dootu mën a jóg. léegi bokk yi, weerante dañ koy joŋante. lu waay xamal sa moroom teg ko ci pénc mi. sutura amatut ci nit ñi, kersa amatut ci nit ñi. léegi dañoo àgg sax ci dañuy luññutu lu ñaaw luñ la xamal ba weer la. buñ ko amut tëralal la dëgg sërëx walla ñu sosal la. bokk yi, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wizra ukhra. sun borom subhanahu wa taala nee na ku tege ci yoon defaloo ko kenn, sa bopp dong nga ko defal. nee na ku wàcc yoon tamit la la cay fekk doo ko bokk kenn, te kenn du fay kenn jëfi jàmbur. wala taksibu kullu nafsin illa alayha. nee na lu waaye jëf baa mu mel ko boppam la koy def. waa lu tee kon kenn ku ne ci nun lijjanti sikki boppam. Sëriñ Tuuba xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, ku xool sa bopp ba xam ne am nga sikk
jéem koo dindi war na laa doy sëkkub liggéey ba doo tal sikki jàmbur. mu ne tamit boo xoolee sa bopp ba xam ne amoo benn sikk, te ñàkk sikk nag di lu jafe, ñàkk sa bopp ba doo am benn sikk war na laa doy ab liggéey ba doo tal sikki jàmbur. waaye li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon rekk moo xew léegi: yubsiru ahadukum alqadaata fi ayni axihi wa yansa aljidaa aw aljidla fi aynihi mu'taridan. mu ne da ngay gis kuy wax ci fepp suuf wu nekk ci bëtu moroomam te fekk moom mi ngi dattu garab walla matt ci bëtu boppam. mbokk mi, bala nga wax sikkus jàmbur xalaatal bu baax, ndax koo xamal rekk defal ci sa xel ne am na ku la xamal te wax ko. te bu la kenn xamalut woon tamit yow ci sa bopp xam nga sa bopp te bëggoo ku la xamal. xamal tamit ne xaw wi sa suturas moroom mooy xaw wi sa suturas bopp rekk, ndax am nga sikk te nit ñi am nañu làmmiñ. kon mbokk yi, suñ sikki yi bopp nañ ko def muy suñ yitte te maandu ci sunu sikki moroom. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: min xusni islaami almar'i tarkuhu ma la yaanihi. mu ne bokk na ci rafetug islaami nit ki, maanaam rafetug ngëmam yàlla, rafetug jikkoom, muy sori lépp lu yoonam nekkul. xam naa dañu ci ñëwaat. yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàttee julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.